ginnaaw ñaareelu formation bi nga xam ne booloo naatal Touba doon na ko def tey jii bi ñu àggalee formation bi nag kii di Serigne Mourtada Mbacke ànd na ak Serigne Cheikh mi nga xam ne moom moo doon formé xale yi ngir ñu dem siyaare ji Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Abdoul Khadr mi nga xam ne moom mii moo jiite liggéey bi nga xam ne moom moo di booloo naatal université bu Touba ci Serigne Mountakha Mbacke jox ko ci ndigal mu am ci taxawaay bu am solo ànd ko ak Serigne Mourtada Mbacke ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk. ñu ngi leen siyaar bu baax sëñ Moustapha di jiite siyaar bi sëñ Mountakha mii di seen kilifa di sunu wasila di sunu yaakaar naka àllaaxira di siyaar ay rakam yi mu fi nekkal yëpp di siyaar njaboot maam borom Tuubaa yi di ñaar tuuti kii fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Cheikh Amdi di leen sant nag di leen di am mbégte lool ci dellu si bi ñu dellu siwaat fii ci wetu sëñ bi nga xam ne tey jii lépp ci ñaanam la rek comme ni ñu ko waxee woon. su booloo naatal Touba bi moom wax dëgg yàlla nañ ko gisee woon tey sax ak yéene gañ ca am ak nañ ko rafetloo tey la gën a yokkuti yàlla def na bi ñu dellusiwaatee comme ni ko sëñ Mourtala waxee nii ba ma ko wooyee moom ci boppam sax ca France pour doon ko laaj naka la bëggee ñu tëlëree ko suñu ñëw moom ci boppam moom ne ah sëñ Cheikh da xam naa da ngay jëkke fële ca Pout Diack parce que pépinière bi nekk foofu ak ka fa nekk di jëwriñ di sëñ Ousmane Diouf danañ soxla ñoom tamit formation yàlla def na kon man ma def fa ñetti fan parce que altine bee passé ci laa ñëw ma ñëwee ba ci talaata bi àllarba bi ci laa ñëw Thiès nekk foofu na ak ñoom waa Pout Diack alxames ba ajuma ba ci gaaw bi waaye alhamdulilah rabbil alamin ci ndigalu sëñ bi lan fa doon am yéene def tamit mujj na sotti ba ca gaaw ba sax sëñ Mor Mbay ñëw na fa Modou Mbay ak jëwriñ bi nekk Thiès di sëñ mbay seen ak kilifa yi fa nekk ñu rafetlu lool ñetti fan yi ñu fa def ci formation bi ñu jëm ci tout tànk yi jëm ci ndaw yi ba ci soxna yi bon fa jógee nag tamit daal di dem fële ci Mbour ci pépinière boobu nga xam ni sunu mbokk taalibe sëñ Cheikh Diop moo ko yore foofu tamit ñu dem fa ci samedi bi gaaw bi dibéer bi ba ci altine bi ñu jot fa aussi am formation bu ñu fa def lu jëm ci lépp luy garabu doom yi niñ koy toppatoo ak niñ koy maanaam niñ koy saxaleeg yooyu ci lañ fa jóge nag daal di jaar njaareem ci sëñ Fallou bu sëñ Basiru moom muy suñu wasila dafa fanaane nag ci ëllëg sa nag ci lañu agsi Touba sëñ Mourtada dalal ñu démb ak tey nag ñu nekkoon ci lépp ci formation bi nga xam moom la bëggoon tey sax lañ ko gën a kii fësal parce que suba ak ci ngoon si yëpp ña nga xam ne dañ fi nekkoon ak ñoom ba ma fa jëkkee ñëw daf ci am ñeneen ñu ci yokku ba ci doomu gabu géey yii sax ñu am lu ñu jàngal leen ñoom tamit lépp jëm saxal garab geeg toppatoo bi alhamdulilah rabbil alamin sëñ Mourtada nag ci boppam moo ma ne sëñ bi mi ngi fii ci tool yi ne ma daal bu doon sax sonn ma sax ñu ànd ma ne ko ñu koy moom il faut que ñëw ba ci sëñ Moustapha di ko sant Mbàkke di leen sant lool ñaanal gi ngeen ñu ñaanal ñu ngi koy gis nag te di gën a sàkkuwaat ñaan rek di gën a am pasteef di gën a am kàttan ak mën-mën ak lu ci yokk rek xéewal ak lu mu mënti doon rek ñu tàbbal ko ci liggéey bi te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci seen barke jërëjëf Mbàkke jërëjëf. Cheikh maa ngi lay nuyu li fam nuyoo bi di ko teg ci loxol sama doom ji si Mourtala ak mboolem ñi nga xam ne ñeem nga àndal mu jot leen nuyoo bi ak mboolem ñi yëngu ci muy daayira yi nga xam ne moom lañ taxawal rek ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa maa ngi leen di gërëm di leen sant di bég ci positif bii nga def te defoon ko daaw ñu fekkewaat nga ñëw def ko te ren te gën koo yàkkali ndax gën nga koo yàkkali ndax def nga ko ci dëkk bi def ko ci yeneen barab yi nga xam ne ci liggéey bi ci la aju muy fu demee ne Mbuur ak fu demee ne Thiès kon ñi ngi lay ñaanal sëriñ bi nga ciy wut ñu di ko ci wut yàlla nañ bokk am ko ci rek waaw noonu rek la ñu ngi lay sant ndax liggéey bokk na ci la ci jiitu mooy xam-xam li ngay liggéey bu ko xam-xam jiituwut ba teg la ci yoon wa li nga bëgg a liggéey da nga ca sonn waaye njariñ la du ñëw na mu war a ñëwee kon yow li nga ci indi muy wàllu xam-xam bi nga xam ne mooy tax liñ bëgg ci garab yi mu mën a jàppandi mën a àgg fañ ko bëgg àgg te la koy war a gàllankoor it te xam-xam andi ko te ñu teel koo xam ba bañ caa jaar loolu liggéey bu mag la kon yaa ngi ñu ko àndal ñëpp
ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci turu kii moom liggéey bi nag muy Cheikh Mouhamadul Mountakha ayyadahullah wa nasarahu ndax dañ ciy wax rek waaye moom mooy borom liggéey bi mooy yilif liggéey bi kon ci aw turam rek lañ leen di gërëm di leen sant di leen xamal ne yàlla nee na wa an laysa lil insaani illa ma sa'a nit ki amut lu dul mu jëf ci loxoom rek te wa anna sa'yahu sawfa yura lépp loo xam ne jëf na ko des na ko gis fay ko kon nag yàlla na nu yàlla nangul te gën a barkeele liggéey bi te yoon wi nga xam ne wane nga ko ci ngir tàggat ñu mën a xam ndax garab ñëpp itteewoon nañ ci jëmbat ko waaye nag xam-xam bii tax li koy yàq nga teel koo xam loolu moo fi jafe ku ne ci ñu noonu da nga jëmbat lu bari at ci ay garab waaye ngir nga am ci téeméer boo jëmbat nga mën ci am fukk yu rëcc daa jafe ne garab itte yi ñëpp la waaye no fi ne loolu jafe-jafe boobu lu maase la ci réew mi waaw du waxuma ci dëkk bi réew mi répp rek téeméer boo jëmbat ci garab ngeen nga am ci fukk yu rëcc jafe na kon nag lay tax loolu mën a am fi ko yàlla jaale mooy xam-xam rek ñu xam li tax du maxe ak mu maxe niñ koy saafara ak yooyu gàllankoor yëpp nga teel ko xam ba dogale ko loolu mooy tax garab mën a am ndax lu ne rek fas alo ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun la alquran laaj leen ñi xam bu ngeen xamut kon nag sëñ Moussa Ka ne man ko xamut laajul ko xam xamoo layam waaw kon nag yàlla na yàlla boole dimbali te nangu liggéey bi te jéego yi ak jëf ji ak ñi ci jëf ñëpp yàlla nangul leen ko ci daraje ki tax ñu di ko jëf muy sëñ Tuubaa ñun nag duñ ci dara lu di leen jotli rek ak di ci seedeel sëñ Muntaxa rek nga xam ne mooy borom liggéey bi lu ngeen ci jëf rek ci la moom ngeen ko jëfal ñun jotli rek moo ñu ci war yàlla na yàlla nangu lépp moom it xorom sedd bi yàlla defal ni ko ci barkeb sëñ Tuubaa asalaamaaleykum